أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله وما توفيقي إلا بالله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu noo ngi leen di ziar di baal ñëpp ak di baalu ñëpp ak tey jii nag mooy le 1er décembre muy màggalu ñaari guddi ndakaaru yi war a doon le 1er ak le 2 kon nag mbokk yi gis ngeen nii ñu nekk ci wàccaay wi muy installation bi nga xam ne mbokki taalibe yi xëy nañ ko nga xam ne nekk ci programme bi muy mise à jour bi nga xam ne moom lañ ko tàmbalee waaye tamit gis ngeen ni ñu ko tàmbalee tamit ànd ko ak ñi nga xam ne ñooy taxaw njàngum alxuraan mi kon nag ñu ngi ñii ci ajjuma ji tey ci Masaalikul Jinaan ci bis bi nga xam ne moo jëkk ci màggalu ñaari guddi ndakaaru yi ren jii nag ñu jotoon ndigal ci Cheikh Mouhamadil Mountakha mu wax ne diggante màggal ak Touba gi ak gàmm lu fa dugg day xat kon dañ koy yóbbu ba le 1er ak le 2 décembre moo tax ñu indi ko tey jii ci le 1er ak le 2 décembre fii ci Masaalikul ndax xam nañu ne màggal gi mi ngi daan am le 19 ak le 20 septembre kon loolu mooy ndigal li nga xam ne moo tax ñu indi ko tey jii ci le mois de décembre muy le 1er ak le 2 kon nag bokki taalibe yi ñoo ngi sàkku fu taalibe Sëñ Tuubaa mën a nekk rek bis bi moom tàmm ñoo ngi ci woo ñëpp ñu ñëw àndandoo taxawu bis bi nga xam ne mooy bisub Serigne Touba muy màggaluk ñaari guddi yi tey jii nag mooy bis bu njëkk bi du ubbite gi kon ñoo ngi woo bokk yi bu nu jullee àjjuma ba noppi ñu ngi woo bokki taalibe yëpp rawatina ñi nga xam ne ay daayira lañu ak fu nu mën a nekk ñoo ngi leen di woo ci bis bi rawatina cérémonie officielle bi nga xam ne incha allah dinañ ko fi def te ki nga xam ne mooy xalif général de Baye Fall di sëñ Amdi Modou Mbenda Fall war di yëppale ay ndaw yi nga xam ne ñoo fiy teew ñu def li nga xam ne mooy cérémonie officielle bi ci turu Cheikh Amdi Modou Mbenda Fall kon bis bu njëkk bi nag dañu ko darajaale maam Cheikh Ibrahima Fall nga xam ne ni ñu koy defee at mu nekk kon mbokki taalibe yi bis baa ngi noonu ñoo ngi ci woo ñëpp ñoo ngi sàkku teewaayu mboolem jullit yi rawatina mbokki taalibe yi waaye rawatina mbokki daayira yi jërë ngeen jëf waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu
لم يفعل المؤمن
Dagre maha
ma